cam de ahma raw na gaa yi xam bët tay bi di gis yàlla ñoom sax gis na ko ca baraama ak ñi mel ni ñooñu mu ne kon mbir yi ci basiira la nekk bëti xol yara ilahu bi hayni qalbi batinatan te soo gëmut lii nga seet qur'aanu yàllaahu wa nahnu aqrabu la yàlla wax ci qur'aan ku jàng lii weddi yaa ki sànku yàllaahu lii leer na nañu ba dee yàlla xamut fu muy waaf ku mën di gis yàlla yaay ki hiidu yàllaahu mu ne moo tax am na benn waay benn fuude la woon mu ne xam nga fuude yi daf ci am ñoo xam ne dañoo sonn lool ndax dañoo tënk seen bopp ci xiile yi ak xaala yi mu ne te xiile yi ak xaala yi mu ne kenn mënu ko weddi mu ne waaye nag am na lu nekk ca biir mu ne loo xam ne soo ko mosee da nga xam ne xiile yi ak xaala yi loolu lay junji mu ne waaye xellente ko xoon nga dem ci suñu waaja su boobaa da nga xam li ñuy wax lan la waaju jàng déggut la muy jàng man maa yërëm xam taw du dégg jàngi leen fa seeni bay xam su fekkee na ngeen jàng bay wi di kaa leen sa si baay fan mu delloo leen ca baas seeni baram mu ne dëgg la parce que baas yi boobu li muy firi mooy baa mu ne baa mooy lan mooy baay bismillahi baa nga moo de bay ña siin nga Seex Tijaan miim nga moo de Muhammad mooy Seydi Barham mu ne moo tax lépp lu ci baa bi mu ngi ci faatihatul kitaab mu ne lépp lu nekk ci faatihatul kitaab mu ngi nekk ci alquran mu ne lépp lu nekk ci alquran yàlla tënk na ko ci baa bi yàlla tënk na ko ci baa bi lépp lu yàlla tënk ci baa bi lépp lu yàlla tënk ci baa bi yàlla tënk na ko ci nuqta bi yàlla tënk na ko ci nuqta bi ci tomb bi tomb boobu nag mu ne ka tomb boobu nag moom la gaa yi war a seet moom la gaa yi war a seet suñ seetee tomb boobu mu ne buñ seetee tomb boobu liñ doon ut ci àddina ak ci àllaaxira yépp liñ doon wut ci adduna